asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora ñu ngi leen di nuyu war bu baax fi ñu leen doon nuyoo la D-Vision chaîne bi nga xam ne mooy la vision éternelle ñu ñëw ci émission bi nga xam ne mooy émission entretien ndax saa bu ñu déplacé woo rek daanaan la ñuy jël ci émission entretien tey nag dañoo ñëw ba Kër Massar précisément Kër Massar Sud Kër Massar Sud non Kër Massar Nord village waaw village voilà Kër Massar village boobu case des tout petits case des tout petits précisément fii ndeysaan ba ñu fii mujjee ñëw jamono yi fii Père Abdoulaye Wade nekkee ba ñëw di samp li nga xam ne moom mooy case des tout petits bi ànd fi ndeysaan ak Yaaya Jàmm yàggul na trop macha allah ñu fekk fi tey kilifa bokk ci Pastef ci cadre di daanaan waaye ñu gën ko miin ci diaspora bi dinañ fa ñëw di Jules Ndiaye ñu gën koo xam ci London moom mooy définition bi nag London boobu xam naa ne après dinañ ci wax mais balaa boobu le grand Jules Ndiaye ma bàyyi la nga nuyoog les téléspectateurs de la D-Vision. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu diaspora sama mbokk Modou yi di nuyu sama mbokk patriote di nuyu le président Ousmane Sonko di nuyu le président Diomaye Faye di nuyu jullit yëpp ak bépp doomu aadama. d'accord nuyu na daa bëreel nuyoo nag le parti Pastef les gouvernants président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nga xam ne mooy su PM Ousmane Sonko tey bu ñu ñëwaatee ci wax la maanaam borom présenté wu Jules Ndiaye London Jules Ndiaye London yow yaay kat boo ñu doon présenté sa bopp tey. waaw man un patriote laa boo xam ni avant j'étais un activiste doon xeex ak Kër Massar boobu Kër Massar ni bari woon nay problème di xeex depuis Mbacké ànd ak Gamou Boy parce que moom moo ñu formé. Gamou Boy. waaye di ko saluer waaw voilà mais parfois nag sama français italien la tuuti parce que voilà. mooy non waxal wolof parce que émission. waaw parfois dañ comprendre quoi xam nga maa ngi jégalu aussi. Gamou formé ñu doon ay vraiment ñu ko déggaloon. ñu jàngee si moom lu bari. voilà ku wax Gamou Boy wax social ku wax Gamou Boy wax ouverture bon loolu lañu mës a jàngal bon loolu moo ñu motiver. ku wax tamit Gamou wax njàmbaar wax ku bëgg Kër Massar. ku xam Kër Massar. parce que autant moo fi nekkoon ak ñoom Idi Wele. voilà les grands Idi Wele. waaw man seen booy laa nekk booy bu ndaw nekk seen biir voilà di leen rempliral. parce que man dama bëggoon art aussi. ñu jox ma Gamou ba mu fa la jox ma culture. fekk fii maa doon def ay conteneur di yóbbu Danemark sama benn grand. voilà mu ne ma booy dangaa ñëw ma jox la culture mu jox ma. mais moi je suis toujours honnête avec les gens parce que dama ko wax ne ko Gamou man dama war a tukki est-ce que doo ko jox keneen mu ne ma non booy man ko non Gamou jox ko keneen rek. d'accord ci jeune boo xam ne. waaw jox ko beneen jeune quoi. parce que bëgguma jël poste bi denc ko ba pare te du am effet quoi parce que bëgguma loolu. si la ma comprendre boobu ba léegi nag si la ma respecté. di nuyu de passage monsieur Gamou Boy. dëgg la monsieur Gamou Boy. waaw Jules Ndiaye nag. activiste bi man bañkat laa parce que mon père c'était un syndicaliste. il s'appelait Abdoulaye Ndiaye ñu koy wax Vieux Ndiaye. ñëw Kër Massar nekkoon Médina doon liggéey Sonatel un cadre de la Sonatel moom c'était un syndicaliste. waaw boo amee papa bañkat. papa yoo xam ne ay jàmbaar lañ. tamit doo juddee da ngay suivre seen temps loolu nag moo tax man nekk activiste. d'accord. voilà d'accord activiste ci jaar nga ci ginnaaw Gamou Boy ni nga ko waxee jox na la fi poste ci côté culture. en tant que jeune bu war a def ndax culture dafa vague. ay yi ak yi doon jot am yooyu yëpp vraiment nga dugaloon ci sa loxo. après nga demaat ba xam ne lii war naa ko mën a bàyyi mais ma bëgg dem tukki. xanaa ci loolu la London bi kenese. non London bi tamit chaque jour rek xeex bi moom ko indi parce que boobu Macky Sall teg nañu tànk ñun ñëpp. boobu ñu ngi cherché. boobu après boobu Ablaye Wade dem na yow. boobu Ablaye Wade dem na. Ablaye Wade dem na Macky ñëw ñu amoon expérience ñu amoon espoir. mais on a vu que ce gars-là y a quelque chose qui cloche. si lañu regroupé ñun diaspora bi si lañ ma dugalee avec ay François Hélène Gaye d'ailleurs sax François Hélène Gaye moom mu tuddee London attention. ah bon boobu maay Angleterre. d'accord amoon ñaari Jules Ndiaye.
léegi pour différencier Jules France ak Jules London. waaw ma ne ko non kon bàyyi mu jël Jules London parce que maa nekk London. d'accord keneen kii mu tuddee ko Jules France xaw ma Jules fan. d'accord waaw moom moo mu tuddee Jules Ndiaye London. far nag yàlla xam man dama weex dugg fu mu dugg rek. parce que je suis trop véridique. non dinañu dugg foofu. parce que bu bëgg teel a dugg foofu. waaw mais dama lay wax lu si trop véridique. waaw mais man du ma xëccoo dara. du ma xëccoo poste même bu ñu waxee man ko non jox ko ñeneen ñi. d'accord waaw parce que am na ñu ma fi jiitu damay topp ci rang. d'accord d'accord parce que bëgguma xam naa ne boo kiiwee rek te mun ngaa xuus te dañoo ñëw ci étape yooyu yëpp. bien sûr di leen fàttali ne tey di nga am Jules Ndiaye London. ñu fekk fii ci Kër Massar. di leen fàttali ne incha allahu rabbi xam naa ne dinañ ci waxtaan ndax bëgg naa nekk fii maire Kër Massar su ma jublu. mais bien sûr. voilà incha allah ci loolu nag la ñu bëgg a taxaw. d'ailleurs sax man maay le premier candidat de Pastef man maa njëkk a déclaré fii. waaw mais loolu coow dafa nar a am grand te nar naa tàng. non du coow parce que je le mérite parce que voilà am naa vision bëgg naa Kër Massar xam naa luy Kër Massar te tarbiw laa nekk naa conseil spécial de Bilal. Europe la ma wooyee nee ma dama bëgg nga nekk sama conseil ma ne ko nag nitu dëgg laa. yaakaaruma si yow dara mais ku bëgg Kër Massar bëgg Pastef dinaa la jàppale te yàlla rek tax. d'accord voilà d'accord léegi ban idée moom mu ñëw ci yow ak lan maanaam bëgg Kër Massar. doy na nga bëgg li nga xam moom mooy commune bi. nga bëgg ci te fii dëgg la loolu rek doy na. bëgg Kër Massar aussi tamit nga fi yeewu dëkk fi. yeewu fi doy très important doy na. waaw lan moo la poussé ci la Bilal yaa ko wax yaa ko mentionné ñu ngi koy nuyu de maire Bilal. waaw muy jàmbaar la muy gaynde jàmbaar dëgg yàlla léegi. moom mu woo la pour nga def nekk conseil. mais yow conseil spécial. conseil spécial ba pare yow tey maanaam bu dee 2027 incha allah nga bëgg a jàkkaarloog moom. non du ma jàkkaarloog moom. parce que moom nord sud ba la dëkk. sud la nekk voilà. waaw man fii nord la. yow nord si nga dëgg ba tey man différence bi. voilà dafa am différence. waaw maanaam bu njëkk woon benn commune la. benn commune la woon. mais on a vu que Kër Massar dafa am bayre te lu mu gën a yàgg rek di gën a développé di gën a voilà yaatu. Kër Massar presque est-ce que du ay 200 quartiers. Sénégal mooy y a plus mooy département bi ëpp. voilà mu ngi noonu moo ëpp Guédiawaye de 2 kilomètres carrés. donc Dakar moo fi ëpp presque. moo ëpp Dakar te des na day màgg. d'accord waaw 1/5 bi sax ñëwaguñu. d'accord waaw d'accord kon su ma la déggee. maanaam yow daal da nga bëgg ci côté Pastef Bilal nekk sur di doxal yow nga nekk fi mu toll nii noonu te aussi. li nga non Bilal moom. nord bi nga nekk. Bilal moom Bilal je ne pense pas que dina candidat waaw. ah lu tax. non man après nañ ci waxtaan xam naa dinaa la expliquer. d'accord voilà d'accord léegi kon nañu ñëw ci yow. parce que fi mu toll nii tey moom du sax suñu entretien ak Bilal mais comme da nga ko cee tudd sa nit la aussi. non sama rakk la sam. voilà ba pare sama gor la aussi voilà. man kon xam naa lu xew bàyyi voilà moom il est spécial nit ku jàmbaar la tamit. d'accord voilà mais calme down na calme down. waaw surtout loolu parce que il faut mu dal. waaw na calme down waaw. même nee na boo xeexee ba jot lu ngay xeex da ngay boole ñëpp uf leen. nga wàccee. daf nàkk parce que ñun ñëpp ñoo bokk Kër Massar. Kër Massar dafa doon loo xam ne dafa yaatu. ku nekk mën na fi am wërsëgam. man fenn rek laa leen ko laa àndul ak ñoom. mooy sont pas de bons négociateurs. parce que lu fi nekk ci jeunesse. sédiment newatu fi. bu doon ñoom ils sont capables. ils sont am nañ courage boobu nekk nañ ay nit ñu négocier. pas pour leurs intérêts mais pour les intérêts de Kër Massar. tey sédiment. pam nga ma fii doyatu ko dara. mais nañ ko négocier. mais loolu day fekk ñoom ñaar ñu ànd parce que mënu ma gëm ni monsieur le maire Adama Sarr di ko nuyu de passage. muy xale bu yaru. xale bu baax vraiment moom nga bëgg a jàkkaar lool. non du moom mënul nekk maire. c'est impossible. mais Adama Sarr moom mooy le maire fi mu toll nii actuel. mais mënutul nekk maire. mais 2027 grand ñëw na de. wala man maa la ko billaahi dootul nekkati maire fii. mais ma ko wax tey non mais lu tax noonu. parce que yow déjà. parce que non mooy bàyyi ma développé. parce que Adama il a montré ses limites ak Bilal. donc lu leen fi desee nañ ko fi def ci jàmm ak salaam
te ñu juboo parce que ñoo bokk ndaay baay. non mais xam nga yow côté bi ngay wax. non mais s'il vous plaît dama yeggali un peu parce que ñoom ñaar ñoo juddandoo ay seex lañ. d'accord gis nga ay seex bu ñu juddoo. ñu bokk benn yaay muy Pastef jur leen. président Sonko ñëw leen kenn xamu leen ñoom. ñu voté leen grâce à Ousmane Sonko. mais dañoo màgg rek voilà ku nekk jël sa yoon man loolu laa gis. te gis la yow waaw sama te moo am. d'accord ñun dañuy constater dañuy xool ànd nag ñoom voilà ils sont un peu voilà ni ñu juboo nekk benn lu leen fi dese même pas un an ñu ànd liggéeyandoo bàyyi fi woy bu rafet loolu rek laa leen conseil mais leneen lu ñu def ah non dina ñaaw. léegi yow lan fan nga teg ne moom Adama Sarr voilà du nekkaat le maire de Kër Massar. mais mënu ko nekk parce que Pastef day am candidat par force. mais moom il est de Pastef. non il n'est pas de Pastef. ah non il n'est pas de Pastef. lu tax nga wax ko. non il n'est pas de Pastef moom allié la. allié mouvement la ñëwee ak Cheikh Tidiane. d'accord mais il n'est pas de Pastef. ci coalition bi la ñëwee. d'ailleurs chaque Pastef Nord voilà mu ngi noonu est-ce que am na voilà est-ce que daf na nii ak coordinateur bi est-ce que daf naa nii ak coordinateur parce que on le voit souvent au sud te mënoo nekk maire Nord dem di ànd ak waa sud. par exemple non loolu moom fan yi la am rek ci yooyu moom ci jamono déguerpissement bi ak problème yi am voilà. non sud tamit dafa am ay kii sud dafa garaaw sud moom bëgguma sax ñu ciy wax. parce que nu mu demee la mais Nord dama la wax moom fii lañ ko falee. fii la war a defee politique am. ñan ñoo ko fal ñan ñoo ko accompagner Pastef mais est-ce que mu ngi ànd ak Pastef Nord. mais yaa ko wax yaa ne coalition la woon il n'est pas de Pastef kon coalition la woon kon waru est-ce que mi ngi ànd ak ñoom parce que man li ma jàpp man dama jàpp ne man ci Pastef la bokk parce que tey ci. non bokkul ci Pastef man moom c'est un allié. d'accord. c'est un allié moom du Pastef mais nag jàpp na ci combat Pastef. xeex bi ba mu méttee. foogoo ne mi ngi dugal tànk pour dugg Pastef. mais c'est trop tard parce que nit ki bu la nit ki defaree teraanga. d'accord yow kenn xamul la ñu ñëw ñun bàyyi ñu ñëpp ñu naj ñu daj lu ne fii ñu teg la fi mais boo ñëwee. lenn nga waroon def xotti sa bleu ne la man maa ngi Pastef jënd carte Pastef. ah waaw mais. non déglu ma rek. waaw Pastef dañoo gore de mais heureusement Pastef amaat na yeneen i doom amaat na yeneen i nit muy ñun jeunes yaay keneen ak keneen x y z. mais nga foog ne ni mu meloon ci élection bële du bokkaat ak yii de parce que bële passé coalition ngeen demee woon. xam nga boo leen demee coalition. fu Ousmane Sonko xam nga fu ma lay waxee nii ma développé tuuti ma relancé la. let's go tey maanaam Ousmane Sonko fu mu jaar commune bu mu jaar rek bu nee nii xam nga ñu voté waa ji est-ce que dina bokk ak bii nga xam ne bii dañ ko bëgg a jël def ko 100% Pastef est-ce que bii gars yi nañ leen topp sax ba ci coalition bi. waaw léegi dama lay wax rek. xam nga bi élection yi man dama sacrifier sama CD yi ñëw. combat bi metti mais man góor laa bëgguma toog foofu gars yi di xeex man ma toog foofu. même financièrement bokk nañ ci. mais dañoo obligé bàyyi suñu lépp ñëw bokk ci xeex bi. mais xeex bi jar na ko tey résultat yaa ngi parce que Ousmane il a compris que Pastef il faut allier ñëpp ñu ñëw nekk Pastef parce que loolu rek loolu mais ñoom ils n'ont pas encore compris il y a quelques-uns que ñoom bàyyi nañ seen parti seeyal nañ ko ci Pastef. mais parce que Pastef léegi waxatul waxu coalition bi waxu Pastef rek lay wax. voilà li ma ko léegi moo tax nag voilà moo tax ma ne la moom bu bokkul Pastef. waaw te Pastef di voté. ñu ne waa Pastef ay kii. non moom du bokk. mais bu doon Pastef kese nag grand bi Pastef nekkul moom kese moom mooy gagné parce que coalition bi ngeen bokk. waaw mais xam nga dañ ko abal rek. kan moo ko abal. Pastef moo ko abal teg ko fi. mais ngeen allié la yaa ko wax. allié waaw d'accord léegi nag yow ñun nag na la tudd ñun nag ñoo soxlawaat suñu alal ñun waa Pastef. yéen ñoo ko soxlawaat. d'accord moo tax Jules nga voilà nga quitté nga bàyyi fay sa CD yi comme ni nga ko waxee. voilà ñëwaat Sénégal. pour jël yow nee nga li nga moom. ci commune bu Yeumbeul Nord. incha allah Kër Massar Nord. Kër Massar Nord ma naan Yeumbeul Nord. boo gisee ma parce que man
man musuma xëccoo dara d'ailleurs sax lu may kii dama yor jox leen ko booy yi fi nekkoon di xeex. d'accord parce que man bëgguma injustice mais nag man am naa samay ambition am naa sama vision. natt naa leen mais gëm naa leen bokkuñu. bokku leen ci ban anam ngeen bokku leen. bokkuñu si wàllu vision si wàllu xam Kër Massar si wàllu bëgg Kër Massar parce que est-ce que maire yi est-ce que ñaari maire yi ñu ngi yeewoo Kër Massar c'est que yéen journalistes yi tamit da ngeen di dem di def enquête yooyu. non ñun kay li ñu xam Kër Massar mi ngi bëgg a bari nag. ñoom est-ce que ñu ngi yeewoo biir Kër Massar. parce que koo si wax sa papa fii laa dëkk ak wala déedéet comme man June Ndiaye xam nga yéen sama kër ngeen ma fekk. sama njaboot sama lépp. may gën di kii ak di dox fii ak di kii. mais ñoom est-ce que Kër Massar lañ dëkk xam nga nit balaa ngay jiite gox da koy niin xam ko dëkk fii nga xam ne bu la neexee daf tànk du tànku ne laa leen jëlee. kon da nga bëgg a wax ne Adama Massar dëkkul fii. xam ñaar ñu dara mais est-ce que dëkk nañ fi une question la rek yéen yéen war a découvrir loolu est-ce que ñoom dañuy yeewoo Kër Massar. Massar ñu ngi fii la dëkk nag. non. non grand bi nag dafa mel ni jiite Kër Massar taxul a dëkk Kër Massar. dafa mel ni yow yaa yàgg loolu doon nag moo tax rek. non dëkkatuñu Kër Massar ñoom ñaar ñëpp dëkkatuñu Kër Massar. d'accord. kooku moom mun naa la est-ce que dëkkuñu. mais loolu est-ce que dëkkuñu. Almadies 2 est-ce que dëkkuñu foofu. Almadies 2. est-ce que dëkkuñu kon dafa mel ni am léegi daf leen ay recherche est-ce que dëkkuñu foofu. léegi dama leen jox benn piste rek est-ce que dëkkuñu foofu. d'accord loolu c'est pas ci koo xam ne tamit da nga bëgg a diriger commune. wax dëgg yàlla lu mu dee da nga ko war a dëkk di fi yeewoo. di xam jafe-jafe yi. voilà nit laa woo wax ne urgence yi fi nekk nga mën a taal sa oto guddi wala nga dox. exactement loolu mooy suñu problème. ak jafe-jafe yi fi am gis nga inondation bi. boo xoolee ñun suñuy jabar ak suñuy doom yëpp dañuy natt yi di fii ak parce que ñun culture boobu lañ am ñun waa Kër Massar. man Kër Massar depuis def naa fi 35 ans presque. fii laa màggee fii laa te mag laa. am naa fi doom bu day yow voilà mu ngi noonu bokk si lépp mais est-ce que ñi fi suñu maire yii est-ce que dëkk nañ fi d'accord ci côté boobu fi mu toll nii samp nga pour jëm yàgg na parce que man dama ñeme fu ma jëm incha allah parce que gis na vision boo ko amul xamoo foo jëm mënoo réaliser dara. d'accord ay renouveler ngay def ay peinture toj yéen gis na ñun am nañ un programme boo xam ne bëggal nañ Kër Massar boo xam ne ëllëg Kër Massar mais commune ñoom nu ñu ko yoree ils sont pas ouverts commune da nga koy yore ak ouverture boo xam ne képp ku amal njëriñ commune bi pas ay dem ay wut ay partenaire man partenaire Kër Massar yi fii laa koy wutee incha allah. d'accord yow ci sa projet. parce que am na ay espace libre par exemple dama lay ñamal tuuti rek. Kër Massar mérite na am un transport communal. tout ça te mën na nekk. Kër Massar bu ñu amoon ay maire yoo xam ne am nañ vision. duñu génnee dërëm ak pauvreté fii nekk. mais mën nañ créer organiser leen former leen def ay action mais population ku nekk boo amee sa 10 000 dama jëndi sa benn action chaque année dina la génneel dividende. loolu du xeex pauvreté nga organiser jeunes yi yóbbu leen formation insécurité bi nga xeex ko nga former leen jàppale leen kër gu ne nga def 5000 francs accompagner leen jël budget dolli leen ñuy garder seen quartier boobu est-ce que du am 5 jeunes yoo xam ne ils auront un salaire minimum au minimum. Kër Massar war na am ay pharmacie communale Kër Massar ñaari dispensaire Kër Massar Nord bariwul dispensaire am na ay espace libre mën nga ñëw même yow commune bi boo amul tu le propose quartier bi ne leen man espace bi dama bëgg def ko dispensaire boo xam ne gagnant lay doon man commune bi état bi ak waa quartier bi nga leen lii la ñuy defaree temps la ñuy defaree maison de santé bi par exemple maison de santé dañ koy defee 30 millions man de jël naa 10 millions teg mais population bi dinañ ñëw investir voilà participer voilà pas dem di wuti ay bailleur tubaab man gëwuma loolu yow ci sa programme yooyu nga ci programme yooyu laa si programme ba pare am na ay espace yoo xam ne commune day am ay kër commune day am ay logement yoo xam ne en cas de voilà bu amee
ay catastrophe naturelle wala ay problème yoo xam ne ku génne si koñ ba wala ñaari ñu ko yàlla bâtiment daan wala dara di nga ko mën a gazer fenn. d'accord xam naa ni sa programme bii nga wax moom waa Kër Massar ñu ngi koy dégg te aussi. mais tamit nañu ko côté culture aussi. dafay war a dem organiser ñu am une banque communale une monnaie communale man c'est que man sama vision man foofu la. man peut-être bon lu ma nekk Europe. yaa ngi dugg ci côté bu waaw voilà. parce que xoolal Wave mu ñuy gagné mais Wave lu ñu organiser ñun waa commune Kër Massar mun nañ ko organiser suñu bopp. c'est la finance. yaa ngi dugg fa yeewee. loo xam ne commune bi dina si am nit ñi dinañ si am tey boo bëggee leb dina la lebal mais population comme gis nga Maesline à Copenhague def naa fa pour wax la rek Maesline population bi ñoo ko moom. d'accord chaque année. Danois yëppay am dividende. d'accord pétrole biy génn man sama rêve moom mooy Kër Massar am ay action sur pétrole ak gaz man foofu laa yegg man. c'est que fi nga nekk yow yow fu mu toll nii da nga. moom loolu lay waral mën nañoo bokkuñu vision. d'accord fu may xalaat nañ jàng nag am ay am doctorat mais gis na dëkk da du ay diplôme moo koy defar parce que ci tubaab bi j'ai fait 20 ans en Europe def naa plus de 17 pays mais ni ñuy xalaatee ak ñii ma gis nii non bokkuñu. mais gisoo ne Adama Sarr mi ngi teg ay jéego ci. ban jéego. mais mi ngi teg ay jéego. mais comme wax lan. barki Demba Ndiaye gis nga mairie bi defar na ko ba inauguré ko. mairie mooy lan. mairie mooy lan fi ngeen di nekk tey yow mii tey. wala ok mairie par rapport à une certaine population boo xam ne en urgence lañ nekk. waaw di toj mairie di defar di toj ay hôpital wala dispensaire boo xam ne dafa màgget. d'accord c'est beau. mais li ngeen. mais déglu ma. man bu doon man balaa may defar mairie dinaa defar quartier bu ne ma am un district de santé. mais nag il le fallait. il fallait que mu def ma rek am na budget wax naa la nu mu koy defee man population quartier bu ne on a une centaine de quartiers même bu dul boo mënul quartier bu ne une dizaine quartier boo xam ne mais fii dañuy man ba ma amee oto man tabaski naa fi man pour xamul tax ma wax loolu parce que dama subir loolu tabaski ñëw naa ay at tabaskiwu ma ñëw tabaski sama benn dëkkandoo daanu tànk bi dam noonu laa bàyyi sama tabaski depuis des années tabaski wu man kese fi am oto noonu laa àndee wër ak moom hôpital bi amul dara ñu dawaat ba caaral fa laa yendu. mooy rôle autorité aussi ci biir ci gox. ak yeneen yoo xam ne voilà si laa wax mais pourquoi pas quartier bu ne wala 2 quartiers ñu am poste de santé. urgence bu amee sax les premiers soins ak yooyu dinañ ko mën a defar. former waa population bi sama nekkee chef de quartier dinaa leen gën a may doole. du ay certificat de voilà résidence wala domicile rek. parce que voilà wala ngay dugg si problème jàmm ji àtte c'est beau mais chef de quartier yi war nga leen teg dem en bonne condition même bu dul benn nga dajale 10 chef de quartier wutal leen une bureau wutal leen loo xam ne structure boo xam ne ils vont se réunir ils vont faire képp ku fa am problème ci mën nañ dem sax bay jàppalante. d'accord comme da nga bëgg culture voilà te yow moom la gàm booy joxoon nga daw bàyyi ko fi dem. non daw culture lan ngay réserver lan nga préparer pour culture fii parce que. côté sport ak yooyu yëpp gis nga dañu am sax problème gis nga Kër Massar fii bu ñu doon football ñu ngi ko doon footballee ci sumu jumu la mooy terrain central bi nekk fële léegi gis nga instant bi ñu ngi koy defar ba tey boobu ba léegi kenn xamul. pare naag pareegul chaque jour ñu ngi dem di footballé ay mbaaw ak fu nekk lañ Malika ak fu nekk. est-ce que loolu préparé nga ko yow sa programme bis boo xam ne maanaam yàlla joxoon na tey mairie. waaw bien sûr gis nga sport ak culture dañoo ànd. gis nga man par exemple bu ma fi nekkoon maire dinaa wootee ASC yi ne leen il faut ngeen insérer ci culture. naka lañ ci insérer. waaw parce que bu njëkk ba ASC yi dañoo am ay spectacle ay théâtre xam nga. ñuy jàngal non à la violence du ay wax rek parce que gis na quartier yi ni ngay formé ñu bari si lañ artistes yu mag yëpp foofu lañ formé woo. parce que loolu mooy tur. mais loolu on l'a laissé. Oscar des vacances accompagner voilà la jeunesse
mais accompagne boo xam ne day tax day doon un business boo xam ne pourquoi pas ëllëg fii ay acteurs de vrais acteurs ba ay Hollywood ak ay fu ne ñëw ji fi jëlee ay acteurs am na fii booy bari nañ talent. sama doom yi rek laa xool ñun ñëpp mën fecc mën way. am ngeen Arcos parce que comme am ngeen. am nañ Arcos tamit daf koy dooleel. ah dooleel culture bi. man moom bu dee culture rek parce que man lépp lu ma am culture ma ko may. d'accord waaw c'est un vrai artiste. kon daal yow maanaam tey bu la yàlla ñoom ci ñoom ngay gën a far. non mais si liggéey laay gën a far parce que boo faree benn côté rek à la fin ñee dañ da lay mere. d'accord mais tey par exemple culture bi. sport bi. mais man damay xeex ba ñu am une ville. loolu moo war a tax ñu war a fal un membre de Pastef. ak suñuy dugg suñuy génn mais ça sera plus facile. d'accord foofu nga duggee fa laay ñëw parce que xam naa dinaa ñëwaat beneen jour ñu gën a waxtaan ci projet bi ak programme bi. ndax li ngay creuser nii vraiment neex naa dégg te aussi. xam naa ne moom te c'est faisable. c'est faisable aussi. voilà waxuma fi lu compliqué. lu compliqué c'est ça. population bi dañ leen boole ci gestion mairie bi. d'accord léegi dañuy ñëw ci côté bi nga duggee muy côté Pastef parce que ñëpp xam nañu fi mu toll nii yàlla yéen la jox li nga xam ne moom mooy nguur gi. ngeen gérer li nga xam ne moom mooy pouvoir bi di doxal Bassirou Diomaye Faye son excellence ak le PM Ousmane Sonko. fi mu toll nii xel bi jeexi jaaxa ci ñenn ñi. parce que gars yi nee nañ les 54% nee nañ 54% yi léegi fi mu toll nii 25% yi ci des ñi naan 40% yi ci des. est-ce que fi nga leen séntu woon fa ñu tàmbalee ak tey fi ñu egsi rafetoon nga ci njort wala foogoon nga ne dinañ ci egsi tey. gis nga man je crois à eux je crois à Pastef. gis nga Pastef man góomu ko comme gars yi ñu ko gëmee man Pastef religion la si man le sang Pastef mooy daw fii. ça c'est grave. non lu leer laa am. man maa njëkk a wax Pastef c'est une religion maintenant parce que boo xoolee ñu ngi jiite am nañu diine mat nañ kilifa te mat nañ ñu doon te on a confiance en eux gis nga réew mi mun ñu ko yàq du 12 ans de 60 et quelques année ba tey dafa ko yàq. mais grand fi ngeen ko teg nag man daf ma xaw a déranger. waaw mais d'accord may ma ñëw développer. gis nga politique science la. la science ne ment pas. vas-y. la science ne ment pas. ay chiffres exacts la. 1 plus 1 égale 2. te boo xoolee Macky Sall par exemple. Macky Sall. dafa yàq Sénégal jaay Sénégal neexul a dégg nag. da nga ma wax sànq ne ma 1960 la yàqu ba tey nga ñëwaat. mais Macky Sall moom mu def moom 60 ans yi. waaw moom 12 ans bi. waaw dafa triplé dafa multiplier à part 1000. mais grand réalisation yi Macky def ci réew mi. mais à combien à quel prix. mais 12 ans prix des Sénégal. tape à l'œil la. mais lu nit ñi. Sénégal mais waaw léegi xaar ma wax la. waaw fa laa lay wax boo xoolee terre bi. waaw. normalement on devait pas avoir un terre parce que man def naa Europe xam naa terre dugg naa fa France terre A terre D terre A terre E super terre C terre lu mu war a daw distance boobu daw ko fii genre métro wala genre train yu ndaw yooyu ñoo fi war a am. ah mais moom mooy train. terre régional la régional. waaw la war a daw. waaw mais bu dee même pas 10 kilomètres 20 kilomètres ça va ça abuse. non mais egg na fa nag. non yeggul day egg ba Diass. ba Diass sax. aéroport Diass. ba tey même pas 35 kilomètres. xam nga luy région France ak kii ñaata kilomètres plus de 100 kilomètres wala minimum 70 kilomètres. ah mais xam nga ne Sénégal. parce que non nag trop. Macky. tubaab bi da nga ko ndax. ba pare Macky daan moo déglu. gis ñu ko entouré amoon na ay borom xam-xam mais Macky yow même boo amoon xam-xam tubaab bu jugee fële bu na weex rek lu mu ko wax moom lañ jëm. mais man da tey nan laay mën a déggee loolu wala yenn sénégalais nan lañu mën a déggee loolu. parce que ñun Europe lañu nekk. xam nañ luy terre. gis nga fii Europe
wala kii par exemple TER bi waxoon naa TGV kii la waroon nekk kii noo tudd métro d'accord lañu. yow grand bi ñun ñu wax courant bu kii yow nga ne métro. métro si la war a am fii ba jas métro. d'accord baax na xam naa ne dinañ ci ñëw parce que temps bi mi ngi ñuy xaw a xooj parce que voilà on a passé voilà. mais dama lay laaj est-ce que xam nga signifier terre. lu signifie très régional. mais on est toujours à Dakar. xalaat leen ci loolu. ah mais ñëw nañ dugg nañ ci. waaye on est toujours à c'est fermé. c'est limité boobu. d'accord léegi voilà dañuy ñëw ci gis nga fi mu toll nii yow dama bëgg ñu dugg ci diaspora côté parce que foofu la gën a miin. diaspora bi ku ci nekk mi ngi récemment le Ousmane Sonko le PM. ñëwoon fël demoon ci Italie ak lam fa def voilà dugg na ci avion gars yi nañ dugg na suñu avion ak jël na suñu kérosène. def na délégation am yóbbu na leen Italie loué na stade bu mag. gars yi ñëw nañu fa. Modou yëpp toog na ko xaar est-ce que moo ko loué. waaw non xaar rek. xaar dinaa ñëw ak yow nag foofu. yaa ngi dégg. diaspora moom xaaral ma jafaan nii sax. d'accord parce que sama domaine nga may laaj foofu. d'accord c'est ça. waaye man waxuma mais gars yi ñoo ko wax aussi. voilà te li nit ñi wax loolu la ñu ñëw wax laaj la ko question ay question la aussi. loué gis nañ ne loué nañu stade gars yi ñëw nañu fa léegi maanaam Modou yàgg faatu yi ñëpp ñu ngi fa woon ba ñu demee ba toog da leen wax ne leen diaspora bu xool leen ko indi maanaam il faut que sénégalais yi cotiser pour ñu mun a participer ci développement réew mi. bu ñu paree après ñu leen ko delloowaat. yow keroog ba nga déggee loolu ci ku toll na le PM gars yi doon xaaraat leneen bu ñu ñëwee dañuy jàppale Modou yàgg faatu yi ci yeneen méthode. mais pas loolu. keroog lan la def yow. waaw keroog Italie la ma fekk. c'est dommage bëggoon naa dem mais ku ma waroon àndal daf ma faussé. bon ma ne garaawul. anyway seetaan naa du début jusqu'à la fin am na yu ma d'accord am na yu ma d'accord. ñëwal ma ci li nga d'accord ba pare ngay soog a ñëw ma ci li nga d'accord. xam nga Modou bokkul ak ñu ma fa gis duñu ay Modou ñu wax ñooñu man je pense pas que duñu ay Modou. ñu d'accord ci loolu. non ñu fa wax. xamuñu li immigration foofu laa bëgg a waxee. d'accord parce que Modou dafa am étudiant am koo xam ne kii la diplomate la kooku mënu comprendre ak Modou mënuñu bokk niveau. d'accord mënuñu bokk lu ñu dajandoo. Modou comme sama genre ba ñuy dem yóbbuñu dara. bu ñu demee dañuy man jaay CD laa commencé lal. jaay saak daw dóor dàqante dugg si géej lu ma lay wax yëpp def naa ko dégg ma làkk bi du ma doon wax ak tubaab bi damay lal suuf prix bi bu ma waxee 20 euros mën ko bindal bu bindee 20 dinaa comprendre. d'accord dégguma làkk bi nag italien waay mais terewul maa yor sama dictionnaire di dem école di jàng ma effacé ko ne ko non 15 xam nga kooku bokku la koo xam ni c'est un diplomate costume lay yore wala mu ñëw nekk étudiant. kooku il comprend rien de l'immigration. te c'est dommage. ñooñu laa fa gis ñoo wax. te waroon nañu bàyyi. su ma la déggee dañoo wax ci place ñi nga xam ne ñoo. voilà ñu waroon wax waxuñu. d'accord waroon nañu wax 3 catégories ñoo waroon wax boobu te dañoo waroon parce que Modou loolu lañ xaw a mer. est-ce que choisir ñu aussi ay orateurs yoo xam ne. non mais gisuñu ko fa ñen ñoo wax. ñu représente l'état moo wax. mooy. te normalement nit booy wax ak ñoom da nga leen di déglu ba pare soog a toog xam fu ñuy waxee. kon foofu. erreur am na fa. c'est ça dama koy d'accord. tey bu ñu tànnoon benn faatu mu wax. benn jeune Modou bu wax. ak benn kilifa bu wax. ñoom dinañ wax luñ bëgg. d'accord te tamit def nañ erreur de casting. Pastef man damay wax quoi man. lu ma gis laay wax ci ban côté casting bi ci kan ci. parce que ministère du budget wala yooyu wala finance warul woon dam xam nga moo waroon dam. ah mais délégation bi la yóbbu. non may ma rek ñan ñoo waroon wax. ay ministère information yooyu yëpp mu warul woon dam sax bay wax xam nga moo waroon dam. directeur APEX. directeur CDC. directeur HLM. directeur SICAP. ñooñu ñoo waroon dam parce que Modou bu ne. il rêve avoir
un toit mais nga faciliter leen ko ay Sénégalais lañ fii ba Kirikoro boo leen doxoon ne leen am ngeen ay terrain defar nañ ko viabiliser leen ko Modou bu ne même bu dee 5 millions ñu dox la titre foncier boobu moo gën a gaaw. c'est que fi ngay xalaat kenn xalaatu ko te li nga wax kenn sañu ko woon a wax nag te yow mi nekk biir Pastef yaa ko wax te aussi. man maa ko wax mooy problème yi nga xam ne moo fa newoon dëgg ñu waroon a. ñu waroon wax waruñu woon wax. fi nga d'accord ak ñoom. waaw fu ma d'accord ak ñoom idée la dañoo bëggoon copier comme italien mais italien doxeewuñu ko noonu. le stato italien mooy l'état italien. ba immigré yi ba italien immigré. ba parce que italien était pauvre surtout ay pauvre lañ comme ñun. ñooñu gënoon pauvre. bañ nañ ko pauvre moo tax ñu jaay seen benn île. ngir lan passe pour France lan ko jaay île benn île lan ko jaay. d'accord xam nga ñoom pauvre nañ. après ñu génn. États-Unis Argentine dem tour ba Afrique du Sud. benn instant nag ñu woo leen. ñun loolu la xaar si peine. daf ñu waroon woo. ne leen ñëw leen. ok am na usine bu bees. compagnie sucrière sénégalaise bu dee bu ñuy war a defar. Modou yi ku ne action temps laa koy jaayee. ñëw leen ñu am benn. pétrole bi nangu nañ wala pétrole ñu ngi amaat beneen bloc bu bees ñëw leen temps la action yi. mais boobu bu bëggoon 1000 milliards il aura 10 000 milliards. maanaam man su ma la déggee mooy ñàkk communication bi mu ñàkk communiquer ak ñi nga. xam ne ñi ma conseillé. xamuñu immigration xamuñu Modou nooy. la mooy gënee seen xaalis. mais kon parce que Modou bu naree def eurobond. il préfère denc ko banque italien yi. chaque année muy gën a jur foofu. kon te bu bëggaatee leb xaalis. bu fa xam nga boo fa bàyyi benn 10 000 euros. at bi peut-être mën na doon benn 12 000 euros. mais fii da la wax boo dencee benn 10 000 euros est-ce que di nga am lool. te boo dencee 12 000 euros yi foofu bu dee bàyyi ko fa tubaab bi da lay woon ni ñëwul ma lebalaat la 50 000 euros. c'est parce que am na loo fi téye ba pare am na lu mu téye ba pare. voilà c'est ça. Modou il faut pas du leen ko jaral. kon su ma la déggee maanaam plan bi moom du ça va pas passer. non ah je ne veux pas dire que ça va pas passer je le souhaite nag parce que je suis de Pastef mais ñi wax ñoo représente Modou yi ñii wax keroog xamuñu immigration. jërëjëf xam naa ne bu ñu ko toppee yow damay ñëwaat ak yow parce que dama bëgg lii di génnee li na ci yow te aussi c'est la première fois ma def ak nit entretien. je dis bien. mu génnee li nga xam ne tey ñi koy déglu ñëpp dinañu xam ne lii lu wér péng la bien vrai que ñëpp a ngi doon wax lu wér nag mais tey li nga fi wax neex naa dégg. ci ku nekk ci Pastef man maag Pastef moom xam nga dañuy sànnante xeer. damay maye benn. gis naa fi koo xam ne. ñu ngi koy jox ay responsable Kër Masar la dëkk sax sama waay la sama rakk la est-ce que xam na immigration est-ce que def na immigration. d'accord parce que les gens immigration ils les étudient dans les feuilles nous on donne dund. on a dormi dans les rues man tëdd naa si parking tëdd naa si mbedd tëdd naa si gaar jàpp nañ ma xosul naa. mais avec ma dignité. avec lan lépp lu ma am Kër Masar. guddi Kër Masar. guddi Kër Masar ñu ngi lay sant bu baax Jules London. waaw Jules Ndiaye London ñu bàyyi la nga tàggatoo ak les internautes yi nga xam ne yoroon suivre émission entretien jërëjëf di la kontaanee bu baax a baax. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu coordinateur Cheikh Tidiane Cissé. di nuyu les honorables Ramatoulaye. honorable Marie-Ange di nuyu Wally DG di nuyu tamit suñu kilifa yi soirée di nuyu képp di nuyu Cissé Abdou Aziz Bodian di nuyu Moussa kulim jiw Dembélé sama jumeau sama seex di ko rendre hommage aussi di rendre hommage à notre coordinateur Cheikh Tidiane Cissé muy ko sonn si combat bi te nag ma wax leen nañu bàyyi golo bay Baba Tunde parce que Cheikh Tidiane Cissé il mérite tout. dugal nga ko de. waaw non parce que damay gis parfois ma nekk Europe gis
dañuy organiser ay affaires je le vois pas ça me fait mal man nii élection yi passé rek atte naa ko gendarme keroog buru mais bien sûr parce que gendarme bi daf ñu doon bëgg gaaw leen dindi kii mu ne ko gaawuñu man maa ñëw te man fee laa àndal de mais dama bàyyi ñëw xam naa mag la te gendarme bi da koy jàpp ma ñëw nekk seen diggante parce que je l'aime bien parce qu'il mérite pas ça nañ respecté nañ topp kilifa yi. c'est très important. parce que ñoom dañoo bëgg dugg kër jàmbur ba pare tëb wala ñu dugg si fenêtre loolu la fa fekk nag loolu la fa dal yow la. dëgg la ayca merci beaucoup ñu kontaanee la bu baax a baax xam naa ne suñu beneen daje bi mooy dàq bi te mooy gën a ëpp temps. incha allah merci beaucoup Des Visions émission entretien ñu ñëwoon fii ci Kër Massar seet si woon na leader bu mag bii di Jules Ndiaye London fii ci Kër Massar Nord jërë ngeen jëfati.